asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab bu la neexee tamit nga ne grammaire arabe ngeen ànd si seen mbokk seen xarit oustaz Abdallah tey nag ñu fas yéene jël suñu ñaareelu pàcc bi incha allah rabbi si buntu bi di kaana wa axwaatiha tey lañ ko fas yéene jeexal bu si yàlla ànde gannaaw bu ñu tàmbalee woon incha allah rabbi pàcc bu njëkk bi tey lañ ko fas yéene jeexal incha allah rabbi di baabun kaana wa axwaatiha comme nu mu leen ko waxee rek kaana wa axwaatiha mooy kaana ak i frère am wala kaana ak i mbokkam kaana lépp loo xamante ne moom lay liggéey bu duggee si mubtada ak xabar lu muy liggéey frère yi tamit mbokk yi ñoom tamit bu ñu duggee si mubtada ak xabar loolu la ñuy liggéey waaw moo tax ñoom ñëpp da nga naan kaana da nga naan fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar bi maana bu duggee si mubtada ak xabar day rafa mubtadaw bi ñu tuddee ko ismu kaana marfu'un mu daadi nasb xabar bi ñu tuddee ko xabar kaana mansuubun loolu moo tax nga naan fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar noonu la tamit frère am yi bu mel ni baata wala zalla wala laysa ñooñ tamit bu ñu duggee si mubtada ak xabar atte boobu moom tamit la leen di may mooy fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar xanaa rek ma fàttali leen incha allah rabbi suñu formation yi mooy cours en ligne ubbiwaat nañ ko incha allah rabbi képp koo xamante ne bëgg ngaa maîtriser bu baax a baax nahu ak irab nag ñu contacter incha allah rabbi numéro bi mu ngi ci suufu description bi incha allah rabbi nag ñu contacter dinañ la jox ay renseignements yu leer a leer incha allah rabbi balaa ñoo tàmbali rek incha allah rabbi inscription yi nag nu mu tuddati inscription yi dañ kaa limité parce que am na nombre boo xamante ne bu fa eggee foofu lañ koy yemale bi maanaa foofu lañ koy yemale lu tax parce que bëgg nañ jël nombre boo xamante ne bu yem lay nekk ñu mën a jël ñu mën leen a jàngal boo xamante ne jàng bu am solo la nga xamante ne dinañ am possibilité connexion bi dina stable dina jaar yoon mais moo tax ñu daal di koy defee noonu ñu jël nombre boo xamante ne daal moom bu ñu àggee foofu incha allah rabbi foofu lañ koy yemale kon na ngeen gaaw bu baax a baax ngeen inscription ngeen def ñu signe incha allah rabbi si numéro bi bu ñu joxe suufu description bi tey nag ñu fas yéene eggal incha allah rabbi al aamilu mut'abun tey yan lañ fas yéene jël mooy amsa ak adha ak zalla ak baata yooyu tamit si frère kaana la nee nañ la kaana wa axwaatiha waaye nag borom téere bi moom yii la si lim waaye am na yoo xamante ne si ñaareelu téere bi mooy juzu saani ba foofu la koy jàngal moom yu mu lim fii rek mooy yii waaye nag boo demee si kitaabul ajurumi moom dina la limal foofu kaana jàng nañ ko fii mu limal la amsa ak asbaha ak adha ak zalla ak baata ak saar ak laysa boo xoolee yii nii la téere bi borom téere bi yii nii la lim fii waaye nag si incha allah rabbi bu ñu demee si ñaareelu téere bi dinañu jàngal foofu ma zaala ak man fakka ma fatia wa ma bariha ñeenti incha allah rabbi si frère kaana dañu bokk ñoom tamit dinañ leen jàng si juzu saani bi bu si yàlla ànde kon bu ngeen ñu toppee dinañ fa àgg incha allah rabbi bu si kattan suñu borom léegi nag misaal bi mu ne al aamilu mut'abun boo koy firi al aamilu mooy ouvrier bi wala nga ne liggéeykat bi mut'abun dafa sonn gis nga al aamilu mut'abun liggéeykat bi dafa sonn gis nga boo xoolee al aamilu mut'abun boo ko xoolee boo koy analyser boo koy irab al aamilu day nekk mubtadaw marfuun gis nga mut'abun day nekk xabar marfuun gis nga al aamilu day nekk mubtadaw marfuun mut'abun day nekk xabar marfuun léegi nag boo ci dugalee amsa dangay naan amsa gis nga aamilu mut'aban gis nga mut'aban fële mut'abun nga wax mais fii danga naan mut'aban bu si frère kaana duggee di amsa kon danga naan amsa al aamilu mut'aban foofu tamit boo koy analyser boo koy irab amsa comme irabu kaana la amsa danga naan fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar bind ko fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar al aamilu moom la ñuy tudde ismu amsa marfuun al aamilu ismu amsa marfuun mut'aban moom ngay wax xabar amsa mansuubun mut'aban xabar amsa mansuubun kon lii mooy irab
amsa al aamilu mut'aban boo xoolee tamit beneen misaal bi ba léegi ci amsa mu ne az-zahru zaabilun az-zahru zaabilun mooy fleur bi dafa nooy az-zahru zaabilun boo koy iraab tamit boo koy analyser az-zahru mubtadaw la marfuun az-zahru mubtadaw marfuun zaabilun xabar marfuun zaabilun xabar marfuun gis nga boo xoolee mubtada xabar la léegi nag bu ci frère kaana duggee di amsa bu ci duggee danaan amsal zahru zaabilan gis nga zaabilan noonu ngay wax amsa ba léegi boo ko irab amsa day nekk fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar az-zahru day nekk ismu amsa marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi zaabilan moom lañuy tuddee xabar amsa mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi kon amsa moom ak kaana benn lañ moo tax ñu koy tuddee kaana wa axwaatiha ay fereeru kaana lañ ay mbokki kaana lañ lépp ñoom ñoo bokk iraab kaana danga naan fi'lul maadi naaqis yarfa'ul isma wa yansibul xabar amsa tamit noonu la fi'lul maadi naaqis yarfa'ul isma wa yansibul xabar lu ci topp nga ne ko ismu amsa marfuun beneen bi nga ne xabar amsa mansuubun ñu ñëw ci adha tamit noonu la adha tamit iraab bi moom ak kaana ñoom ñoo bokk adha danga naan fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar gis nga ñoom ñoo bokk léegi ñëw ci ñaari misaal yi mu ne algamaamu kasiifun gis nga algamaamu kasiifun foofu tamit boo ko iraab algamaamu kasiifun day nekk mubtada marfuun kasiifun day nekk xabar marfuun gis nga algamaamu kasiifun algamaamu day nekk mubtada marfuun kasiifun nekk xabar marfuun léegi nag boo ci dugalee adha danga naan adha algamaamu kasiifan gis nga kasiifan adha algamaamu kasiifan boo koy analyser boo koy iraab adha day nekk fi'lul maadi naaqis moom ak kaan ñoom ñoo yem fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar gis nga ismu bi mooy algamaamu dafa rafa kon yarfa'ul ismu wa yansibul xabar léegi algamaamu day nekk ismu adha marfuun algamaamu ismu adha marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi léegi kasiifan moom mooy nekk xabar adha mansuubun kasiifan xabar adha mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi ñaareelu misaal bi tamit noonu la mu ne la ash-shaari'u muzdahimun boo koy tekki ash-shaari'u mooy mbedd mi muzdahimun dafa xat gis nga ash-shaari'u muzdahimun mbedd mi dafa xat loolu boo koy analyser boo koy iraab ash-shaari'u day nekk mubtadaw marfuun muzdahimun day nekk xabar marfuun gis nga mubtadaw ak xabar la ash-shaari'u mubtadaw muzdahimun xabar léegi nag boo ci dugalee adha di fereeru kaana danga naan adha ash-shaari'u muzdahiman adha shaari'u muzdahiman gis nga foofu tamit boo ko iraab adha day nekk fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar adha fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar ash-shaari'u day nekk ismu adha marfuun ash-shaari'u ismu adha marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi muzdahiman nga ne xabar adha mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi kon lii mooy iraab adha moom ak kaan ak amsa ñoom ñoo yam ñoom ñëpp danga naan fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar ñu ñëw ci zalla moom tamit même atte la yore fi'lul maadi naaqis yarfa'ul ismu wa yansibul xabar c'est simple almataru ghaziirun gis nga almataru ghaziirun mooy taw bi dafa bëri almataru taw bi ghaziirun daa bëri taw bi bëri na lool gis nga
foofu tamit boo xoolee jumla boobu boo koy analyser mooy boo koy irab al mataru mubtada marfuun gazirun nekk xabar marfuun kon jumla boobu mubtada ak xabar la léegi nag boo si dugalee zalla da nga naan zalla al mataru gaziran gis nga zalla al mataru gaziran gis nga foofu tamit boo koy irab zalla ba léegi fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar zalla fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar moom ngay wax al mataru day nekk ismu zalla marfuun al mataru ismu zalla marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi gaziran moom mooy nekk xabar zalla mansuubun gaziran moom mooy nekk xabar zalla mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi ñaareelu misaal bi alxubaaru saairun alxubaaru saairun boo koy firi alxubaaru mooy poussière bi saairun mooy dafa tasaaroo poussière bi dafa tasaaroo gis nga alxubaaru saairun boo xoolee jumla boobu tamit mubtada ak xabar la alxubaaru mubtadaw marfuun saairun xabar marfuun alxubaaru mubtadaw marfuun saairun xabar marfuun léegi boo si dugalee zalla da nga naan zalla alxubaaru saairan zalla alxubaaru saairan ba léegi zalla atte kaana la yore da nga naan fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar zalla fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar alxubaaru ismu zalla marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi سائرا خبر زل منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره ñu ñëw si misaal bu mujj bi mooy baata baata tamit même atte la yore frère kaana la bokk kon atte kaana lay yore mu ne almisbaahu muttaqidun almisbaahu muttaqidun almisbaahu mooy lamp bi muttaqidun mu ngi tàq almisbaahu muttaqidun lamp baa ngi tàq kon boo xoolee almisbaahu muttaqidun mubtada xabar almisbaahu mubtada marfuun muttaqidun xabar marfuun léegi boo si dugalee baata da nga naan baata almisbaahu muttaqidan baata almisbaahu muttaqidan gis nga kon boo ko irab baata day nekk fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar almisbaahu اسم بات مرفوع المصباح اسم بات مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره متقدا نك خبر بات منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره مثال بي المريد متعلم المريد متعلم موي المريد mooy ku feebar ki mutaallimun mu ngi souffrir waaw mu ngi souffrir metti na lool almaridu mutaallimun léegi almaridu mutaallimun boo xoolee jumla boobu mubtada xabar la almaridu mubtada marfuun mutaallimun xabar marfuun léegi boo si dugalee baata da nga naan baata almaridu mutaalliman gis nga fële mutaallimun la mu nekk xabar marfuun waaye fii nag mutaalliman xabar baata day nekk kon moo tax mu nasb nga ne mutaalliman kon boo ko irab baata fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar almaridu ismu baata marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi mutaalliman xabar baata mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi kon lii mooy kaana bu axawaatiha insha allah léegi nag ñu ñëw si qaa'id al qaa'id mooy règle bi lan la wax mu ne tadxulul kaana ala almubtada walxabar fa tarfa'u alawwala wa yusamma ismaha wa tansibu alsaaniya wa yusamma xabaraha comme na ma ko expliqué woon rek mu ne la tadxulu kaana day dugg ala almubtada ak xabar kaana day dugg si mubtada ak xabar lay dugg bu duggee si mubtada ak xabar fa tarfa'u alawwal mu daal di rafa ku njëkk ki wa yusamma ismuha ñu daal di koy tuddee ismu kaana wa tansibu saani mu daal di nasb ñaareel bi mooy xabar bi wa yusamma xabarha ñu tuddee ko xabar kaana mansuubun kon
première bi mooy mubtada bi moom lañ tuddee ismu kaana marfuun xabar bi ñu tuddee ko xabar kaana mansuubun mislum kaana fii ma taqaddama kaana tamit mooy frère yi la bëgg a limal limal foofu bokk na si saara atte kaana la yore laysa atte kaana la yore asbaha atte kaana la yore amsa atte kaana la yore adha atte kaana la yore ak zalla ak baata yooyu yëpp nag watu sama haazil afaalu axawaati kaana yii nag la ñuy tuddee axawaatu kaana mooy fereeru kaana li kulli filin min haazil afaali mudaari'un wa amrun yacmalaani ala almaadi illa laysa fala yaati minha mudaari'un wala amrun mu ne la nag fereeru kaana yi yëpp mun nañoo nekk fiilul mudaari mun nañoo nekk tamit fiilul amri ba mu des laysa moom munta nekk fiilul mudaari munta nekk fiilul amri moom fiilul maadi naaqis rek lay mun a nekk waaye kaana mun naa nekk yakuunu asbah mun naa nekk yusbihu baat yabiitu ataha yudha amsa yumsi noolu la bëgg a limal ne yooyu mun nañoo nekk fiilul mudaari mun nañoo nekk fiilul amri dinañ ko jàng incha allah rabbi si ñaareelu téere bi di juzu saani kon fii lañ koy yamale incha allah rabbi xanaa rek ma fàttali leen inscription yi commencé nañ incha allah rabbi mooy suñu cours en ligne incha allah rabbi képp koo xamante ne loolu yitteel na la bëgg nga maîtriser bu baax naxu bi kon nag ñu def signe incha allah rabbi numéro bi incha allah mu ngi si suufu description bi dinañ ko joxe foofu na ngeen ñu contacter foofu ngeen renseignement incha allah haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah